Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk xarit yi ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ngeen wan nekk ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné seen biir Savane TV ni bés laay bi te partage vidéo yi ñi sant yàlla bu baax tabaaraka wa taala bi nga xam ne moo ñu may ñu fekk gàmm gi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin comme ni ko Sénégal gi yëpp defee këru diine yi kenn ku ne maanaam def ko ci façon bi nga xam ne moom ko daan defee taalibe yi nga xam ne ñoo fa féete dem fekk ci gàmm gi dem fekk ci gàmm gi ñu ñaan suñu borom mu may ñu gudd fan bañ yàgg ko fekk ndax gudd la goo xam ne kat li ci nga am na ñu koy sax nekk naan ay bidaal ak yooyu ñooñu moom dama dégg sax seen wax tey jii waaye sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñu topp fii ci Sénégal nga xam ne dëkk bi Tuubaa ab dëkkam la te murid yëpp moom la ñuy topp ak ñi nga xam ne sax nekkuñu ay murid moom li mu ci wax dafa leer nañ ndax wax ne dem na bay wax ne képp koo xam ne dépensé nga ci guddi yonent bi mi nga xam ne mawlidul musarrafi ci ku sar mu ko tedd ki mu yonent sallallahu alayhi wasallam ab dërëm donte ab dërëm la ci du yàq donte ab dërëm la ci du yàq mel nga ne ku teew yow moo xam ne ak Badar loolu nag moom mi ngi ko ci gisul xol ko weddi nga dem xool ko te suñ ci maam xasee wax ñun li mu wax moom dootuñu ko nattable li ñu nattable kay mooy lu kenn suñ ci maam ko wax ñu xalaat ñu werante ba moo ko wax wax waaye ba xasee xam ne moo ko wax rek amatuñ ci commentaire amatuñ ci li ñu analyse dañuy xam ne dañu koy gëm 100% ci lu du dara ci lu du benn arrière nag kon moom foofu boo fa demee yu bare bare na gis moo ko ci guddi gàmm ki kon nag ñu ngi sant yàlla tabaaraka wa taala bi nga xam ne ñu fekk ñaan nañu may nañu ñu fekk ko te di ko ñaan mu ñu fekk ko ay at yu bare bare te koy taxawee comme noonu ñu ko waxee xëy xam naa danañ leen digtal ay quelques vidéos yoo xam ne ci dëkk bu sell bi nga xam ne fi lañ ko doon taxawee danañ leen digtal ay vidéos yoo xam ne ci dëkk bu sell bi la gis nañ ci tamit yeneen façon yoo xam ne nii ñoom lañ koy defee tamit xaw naa tax xëy na ñenn ñi di attaqué ñenn ñi di wax seeni wax xam na ñooñu di wax ma xëy na sax ñooñu dañ leen di may li ñu wax daal laa bëgg a wax xëy na ñoom moom seeni wax sax kenn du ko considéré ndax ñoom li ñuy wax duñ ko teg ci xam-xam duñu wax luñ xam te dañuy jël argument yoo xam ne nii daanaka taxawul loolu tax daanaka seeni wax du bokk ci waaye damaa gis ma ci gis yenn pratique yoo xam ne tamit loolu jara taxaw seetlu la ndax dana tax ñi nga xam ne dañuy wax am lañu wax daal loolu laa bëgg a wax dana tax ñuy wax am lañu wax lan la kon moom lu jara moytu la xëy na nag ñoo koy def moom seen gëm-gëm la kenn du leen ci fekk di leen ci wax lu kii loolu du ma ci fekk waaye nag damay gis ne rek ñi nga xam ne dañuy am lu ñuy critiquer ñëpp foofu la ñuy jaar di wax seeni wax kon danañ leen diktal tuuti rek benn vidéo ngeen xool ko ci gàmm gi danañ dikk tamit ci gàmm gi ba tey dafa am benn xalif bu ñuy wax xalif général di Thiénaba président assemblée nationale dafa demoon ñu fa demee nag moom lu mu ko wax xalifa bi nag moom dafa gis ne dafa am benn groupe bu ñuy wax D-Media di bugaan ngir moom ko ak si defee moom dafa gis ne dañoo soppi ay waxam waxal ko leneen loo xam ne waxu ko léegi ñu déglu li nga xam ne moom la groupe boobu D-Media wax ñu déglu ko te ñëwaat. xalif bu ca ne moom it yëkkati laaj ma ku mu jàkkaarlool. ku mu jàkkaarlool El Malick Ndiaye. ne ko lan jiital pencum ndaw réew ma. mu ne lan. li mu ko wax moo di. léegi mu nekk ma buso de. surtout ma buso. laaj ma lu mu wax. lu mu wax. nee na ko El Malick Ndiaye ku leen wax te waxu leen libéré leen détenu yii nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi ay personnalité. waxuñu leen dara. dëgg la. lii nii tegu leen ko fenn. kilifa gi wax na dëgg de. le xalif réclame leur libération pour éviter le pire. ah wax na de. xalif bu ca ne ba Baye Assane Seck nee na ñun fi ñu toog la ñuy toog di gis lii di ñëw. dégg ngeen ko loolu mooy li nga xam ne moom la groupe de loolu journal bi di La Tribune moom la bind ne sëriñ bi moo ko wax alors que sëriñ bi nee na li ma wax bokkut ak loolu moo tax bi nga xam ne Birame Souleye Diop ñëw na fa kàddu yi la fa yëkkate ci naqarlu gi mu ko naqarlu rek moo tax du nungoo nga moo tax xalifa yi duñu nungoo nga te xalifa yooyu ki ñu gën a moytu mooy journaliste yi ne man dama ragal journaliste yi de ne ragal naa leen kat ndax man déclaration bii ma def barki biig li si defee mu wax rajo bugaan wax ko billahi du samay wax nag du samay wax journaliste yi nañu bàyyi wax yi ñu yokk ñoom ne ñetti ca ba muy tooy ne li ñu wax
ak li ma wax ah xalifa bi nee na li mu wax ak li journaliste yi wax sore na te kilifa diine nga suppi ay waxam juutal ko divise ko àddina ak tooñ ëpp ko nañ ko moytu ak tooñ ëpp ko nañ ko moytu nee journaliste yi ah du ñëpp la ñu yar nag déedéet dugg ci seen néeg juutal waxi kilifa suppi ko dëkkal ko fu mu dëkkul divise ko àddina billahi xalifa bi nee na ak tooñ ëpp ko ca loolu kat mat naa bàyyi xel dëgg la mat naa ba xel nee juutal waxi kilifa dëkkal ko fu mu dëkkul suppi wax ja dem ca rajo ba divise ko àddina ak tooñ ëpp ko nañ ko moytu waaw dégg ngeen ko lim ko naqaroo dem na ba naan billaahi du samay wax kon nag loolu jàpp naa ne lu jar a moytu la moo tax toujours man damay faral di wax sama vidéo yi ne journaliste yi dañoo war a xam ne ay jullit bu fekkee ay jullit lañ dañoo war a xam ne diine l'islam moo leen njëkk li waay l'islam yi moo leen njëkk tënk avant ay pédagogie ay déontologie yooyu di leen tënk yooyu yëpp dañ ko war a jiital bu ko defee ñu fàttaliku waxe suñu borom jooju ma waxoon ne bu fekkee dañ laa dikkee ab xibaar ab faasix dikkal ab xibaar na nga ko leerul bala nga ko publier ndax boo ko defee da ngay jàppale ñi loo xam ni erreur la ba léegi nag nga di ko rëccu xam ne li nga waxoon demewul noonu te lii sax moom sëñ bi mu koy wax ci am pénc la ko waxee ñëpp di ko dégg loolu moo tax ma jàpp ne ñoom liñ def nii ñoom ñoo ko tey ñoom nag daanaka régime bii la ñu xeexal rek ba tax na lépp luñ jàpp ne buñ ko waxee mu nekk loo xam ne du baax ci ñoom danañ ko wax lépp loo xam ne tamit bu dee lu baax la dañ koy nëbb duñ ko nangoo wax ñoom loolu moom mooy seen mbir moom boobu ba léegi ci loolu lañ nekk ci loolu nag ñu seetlu ci ne benn waaye bu ñuy wax tur bi laa jàppul mu liggéey foofu ci Sen TV ba pare nee na ab taali bi la ci kër ga ca cene ba li ma ci gën a métti moom mu génne di weddiwaat li nga xam ne moom la sëñ bi wax ne sëñ bi moo ko wax ne sëñ bi liñ ko waxal nii kenn sosul ko moo ko wax te muy war ne moom ci taali bi kër ga la xam nga loolu tamit lu doy waar loolu kenn mosu ko gis moom ak lu mën a xew bu ko leeroon sax sëñ bi lu ma waxoon la dafa ñëw sax moom da ko waroon a sàng suur rawatina bi nga xam ne rek sëñ bi ci boppam ci penc mi la génnaat weddi ko kon nag moom boobu da cee waroon a mànd waaye di def plaisir ñi nga xam ne ñoo koy liggéey wala xëy na patron yooyu li jublu xam naa ne ci li ma jàpp waaye moom ku nekk waroon a wax mu des moom moo tax loolu mu def noonu tamit lu garaaw a garaaw la loolu wax dëgg yàlla kenn mosu ko gis moom tamit moom ay waxam xam naa ne du jar ñu doon ko tegtal fii ndax kooku bëgg def mën nga ko seet ci réseaux ak yeneen waaye daal li mu wax moom lu doy waar la ndax ab xalifa général ci ne ba wax ba pare yow nga taxaw ci penc mi weddi ko ba pare di wane ne mag sa bàyyi ñoo daan ànd maanaam di wane ne sa taalibe gu ngeen fa doon daal yàgg ngeen fa yàgg sa waajur ak ñeneen ak ñeneen ba tax na yow da ngaa fës ci kër gi waaye ba sëñ bi kon nag sëñ bi kon li mu wax nii tey bokkut ak li am loolu la wax daanaka loolu la wax maanaam sëñ bi li mu wax nii li ñu koy wax ni mu ne wax ko moo ko wax loolu la wax te loolu dafa doy waar kon loolu ñu koy naqarlu bu baax a baax di ko ñaawlu bu baax ndax nit ku la mag dong da nga ko war a jox ay teggin rek dafa may wër sax nit di wax bare nga ne ko li nga wax amut wante wala kilifa gu toll noonu waaw ndax sëñ Tuubaa sax ci nax ju da ngay dégg mu naan wala taqul li ahadin kazabta bul wax kenn li nga wax maanaam am na fu mu ko kii moo dëgg kon yooyu dafa nekk lu jara bàyyi xel kon nag xam naa danañ leen ñu dégtal leen vidéo yi gàmm gi nga xam ne moo fi amoon fii ci dëkk bu sell bi ñu déglu leen vidéo yi ngeen seetaan ko waaw jërë ngeen jëf mbokk kon moom ngeen di gis noonu ni jumaay Tuubaa ji ci guddi gàmm gi mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla mbooloo bi bari woon nañ fa lool foo sànni mbatt rek mu teg nit ñi fu ne lañ jógee ci biir dëkk bi xëy na sax ndox mu bari mi ci yenn koñ xëy na moo tax xëy na waaye bu ñëwoon tamit mënut a weesu li moom jumaa ji mu def fees ba del ak li ko wër lii lépp nag ngir màggal gu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ngi di seen i mooy barabu Sëriñ Saaliw na ko yàlla dolli ay leer te dolli ko yërmande kon ñu gis xale yi sax niñ ci amee ak dugg ak fa seef kenn ku ne li nga am nga indi ko comme ni ko sëriñ bi waxee ci Jazbul Xuloob moo tax nit ñi murid yi moom duñ ko caaxaane bokk ci àdduna ndax gis nañ ñi nga xam ne dégg na ko ci mu wax ko noonu mooy loolu mu doon wax ci tàmbalima vidéo bi gis ngeen jumaa ji macha allah ni mu rafete ni ñëpp ñëw nañ kenn desut di màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon nag dañuy def luñ def lu di ko rafetlu rek te encouragé nit ñi nga xam ne ñuy gàmm te wut ak ñi nga xam ne xëy na dañu fay nekk naan ay gàmm bi daal ak nangam ñooñu moom bu ñëpp meloon na ñoom kon bu guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko màggal tey ji kon nag ñi nga xam ne ñoo ko def ñu ngi leen di jaajëfal di leen gàcce nga laawal ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci mooy danañ jëm sax bëgg woon leen tuuti ci kanam tuuti fi ñuy gisee sëriñ Ahmadul Badawi ak Cheikh sëriñ Basiru moom sëriñ Abdou Khadir ñoom ñëpp ñu ngi fi ci ngir teewlu guddi gi
li nga xam ne noonu la ko Touba tam moo defee nga xam ne dañuy wut ñetti kuréel kuréelu jës ba mooy ba mu xaddimaat ku jàng bat san jiw bu ko defee yooyu noonu lañ ko awantee nga xam ne sax boo ko miir da ngay defee ne couleur yi dañuy répété waaye dañuy wax 10 bayit buñu paree ñuy wax 10 bayit buñu paree ñuy wax noonu lañ ko awantee ba suba jot noonu lañ ko toppee ci dëkkum sell bi macha allah di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yàgg ñu ko mu may ñu gudd fan ba ñu yàgg ko teewee ndax lii rek day waral ne sport am na ndax bu fekkoon tey li ay mag kese nga fi gis sax nga mën a jàpp ne xale yi moom dañoo jubluwut ci lu mel ne waaye fii boo xoolee fi ne xale yi ñoo fi am masuri ñoo fi gën a bari ñooy indi ay ñam di ko joxe kuréel yi ñuy toog di jàng ni boo ci xoolee ay xale ñoo ci gën a bari kon nag li yaakaar am na kon nag mbir moom bu fekkee da ngaa gis ne yow defoo ko lii ak maandu ci diine rek mooy nga génne ci sa bopp ndax yàlla dafa wax ci alxuraan ne inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan léegi nag loolu bu fekkee ne yow maandu woo ba noppi ba pare te li ngay wax saa boo génnee wax tamit wax ji musiba lay doon loolu dafa nekk loo xam ne moom ku ko mën a wax tamit tegoo ko fenn ku ko mën a askane diine tamit sa discours boobu ku bëgg askane diine moo ko def waaye du diine ndax diine moom kii amu ci wax ju ñaaw amu ci ak di wax ne sa mbokkum julli nga di ko wax nga di ko teg fii naan sa war la jëm ak lu nekk di ko wax gàmm gi nag ñu ngi nii di ko def fii ci dëkk bi sell bi waaw li nga xam ne at mu ne rek vidéo yi kon mu ngi noonu gis ngeen ko wax dëgg yàlla mu nekk lu am solo muy ñu ko doon defee comme ni ko sëriñ bi diglee ci gës bu waaw ci côté bi nag ñu gis ñeneen ñoo xam ne xëy na beneen façon bu ñu ko def ma xonaa yem ñu xool leen waaw ñii tamit gis nga moom laa doon wax sànq dama ne daanaka boo gisee ñenn ñi anti prof di wax daanaka lu mel ni pratique yu mel ni dañuy gis lii nag wax dëgg yàlla xam naa ne daal duñ ci mën a sori waaye daal xam naa ne ñiy wax ñëpp moom di critiquer daanaka fii la ñu mën a jaar waaye ki nga xam ne dafa jaar yoon di muy def mu teg ko ci yoon moom kooku kenn amul loo koy wax kon ñi attaqué yoonu murid wala tarixa yëpp daanaka pratique yu mel nii rek moo tax loolu nag xam naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp yi xëy na ñoo ko mën a saafara man samay wax moom xam naa amul doole mën ko lijjanti waaye bu ñu waxee daal bu ñu gisee ne daal nit ñi ñu ngi leen di wax di leen attaque yu mel nii donc moo tax kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan ngeen di abonné chaîne bi te bés like bi tey partage vidéo yi jërë ngeen jëf